yegsi leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV. Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte. télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngir abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
الله لا إله إلا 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 الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله yéen ko indi nga xam ne mënuñ ko ñàkk indi yal na leen gën a jàppale wala jigéen ba kenn ku nekk jëriñ bi nam muy sëriñ moom naa ne moom xar mi daa yokk kaw yéen ci man yéen moom oto moom doon naan oto baa nga ne rek waaye am na lu ne sax foofu pourtant oto bari daw te du ma ne loolu moom mooy yéen waaye nag xar mi daa yokkuwaat kawar boobu accès waatee ci sëriñ man ne xam naa waaye nag gën naa day gën a yokk rek ak tal warkal yegsi leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngeen abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj